أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ñun nag lañu fare woon ña nga ca te mooy ñaan yàlla ndax ña dem lañ leen dimbalee ña fa des lay jëriñ, waaye ña dem moom la leen jëriñ mooy ñaanal leen yàlla. boobu ba léegi nag ñu ngi ñaan ci ay kaamil di ñaan ci ay yaasin ak bépp dog bu ñu xam ne bu ñu ko ñaanee yàlla mën na ci wàcc yërmaane ñu ngi koy ñaan yooyu lañu bi depuis bi dëj bi amee ba léegi ñu ngi koy def ba démb ba tey. lu jiitu dëj boobu di am nag comme ni ko xaj baara waxee kullu yow min danañ fi jàng kaamil buy taw buy nawet buy noor buy waxtu bu mën a doon danañ jàng kaamil def ñeent fukki yaasin lañ ci jublu mooy jaamoo ko yàlla def ko addi ci yonent bi ñaanal ko waa réew mi yàlla def fi jàmm. kon yàlla mi yor jàmm yàlla na ko fi yàlla def. ñu ngi jaale mbokk yi wàññeeku yëpp di ko jaale seeni mbokk di ko jaale kilifa diine yi ci réew mi di ko jaale président de la république di jaale ñëpp ñu ngi ko bokkal di ñaan daal yal na leen yàlla jéggal te yal na leen yàlla yërëm. ñi nekk ci dem nag di war oto yi nañuy def rek lu yonent bi waxoon di teey tey ànd ak njàpp tey def ndànk te yaru ab yar lu mu dugg rek lépp am ca mbokk yi jiitu wax nañ ko. kon nañu yaru ci kaw tali bi te moytu di dawal oto ba noppi takk casque doo xam ne nit ñi di wax wala ngay wuyu sa téléphone wala yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp dafay bokk ci li nga xam ne dafay yàq société. daara ji nag ci lay mujj du daara ju ñu sos daara ju ñu sof la wax naa ko sànq daara yi baara ko jëla woon jóge fa ñëw aafe Gosaane yor ko ba ñëw Thiel yor ko ba ñëw fii ci Ngeet ba Alaaji Usmaan Ñang radiyallahu taala an sunu wayjur sëñ ci dëkk bii Taïba en 1957 wala 1956 def fi daara alquran di fi jàngale fànni xam-xam yépp di fi jàngale alquran kilifa yu bari bayiwoo ko fi baara wax na ko sànq. mën naa ci joxe exemple rek Papa Mamadou Moustapha Ndiaye mi bàyyam fii la jànge ba nekkoon directeur école Jolof gépp moom bàyyam Alxaaji Moodu Ndiaye ak ñeneen bëgguma lim muy yàgg. kon su ko defee daara ji du fi yàgg la bépp nit bu fi jàng nag yàlla na ko yàlla fay. képp koo xam ne itam ñëw nga fi def ci sa xalaat wala nga def ci sa ñaan wala nga def ci sa ndimbal ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy nangu yàlla na la yàlla nangul la nga ci def. di gërëm monsieur le maire bu baax Moussa Ndiaye di ko gërëm ci taxawaayam lu jiitu tey yàlla na ko yàlla fay kàddoom yi rek doyoon na wala si yeneen kàddu. di gërëm it ki nga xam ne moo teg xeer wi ci ndigalu ay magam muy Alaaji ba surtout dafa yor daara ca Ngeet comme daara ji daara Alaaji Usmaan la yor foofu ca Ngeet ànd ak àll yu ànd ak njaboot ji yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla mi fay yàlla leen fay ak mbooleem kilifa yi nga xam ne wàcc nañ fi ba ci Mor Basin suñu mag ma nga ca Mbuur moom itam taxawaayam rafet na ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm mbooleem journaliste yi fi toog ñoom Lamine ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla di ñaanal nag télévision bi yàlla na ko yàlla gën a jëme kanam di gërëm honorable député Ndeye Mangane Guissé ak ñi mu fi yebal ak kaamil alquran yi mu leen jox lañ ci jàng yëpp yàlla mii nangu yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li ëpp solo daal moo doon loolu ñoo ngi sant waa réew mi yëpp di leen gërëm di wax ne wàcc drapeau yi am na solo lool waaye nañu continuer di ñaan ndax it nag tali bi sëfoor mën naa bañ a def ndànk mën naa def ndànk waaye na ñëpp xam ne tali bi dafa am borom. tali bi dafa am borom ni nit ñi nekk nit di dox ci kaw tali bi la yàlla bind yeneen mbindeef yu ñuy dox ci tali bi te ñooñu am nañ heure yu ñuy dox ak heure yu ñu dul dox. loola nag def ndànk du tee lay xew di xew waaye la leen ca mën a musal mooy ñaan yàlla. mag ñi dañ daan daje fii ci Mbàkke Bari am na accident bu rëy bu fi mas a xew boo xam ne xàmmeewuñ woon sax ñi faatu xàmmeetuñu woon nit ñi dañ leen a wis Alaaji Usmaan moo jóge fii jullee leen doj jàng fa ba léegi dañ faa daje jàng fa ay kaamil rey fa ay nag amoon na fii ci Bambey amoon na fii ci Daara amoon na
su ko defee nag loolu faw ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi xam ne ab jullit dara du njëriñam lu muy ñaan nañ ñaan ci tali bi ak lu dul tali bi yàlla ma bind bindeef yooye mu dimbale ñu ba bindeef yi dul dajante ak sëriñ bi. waaw yooyu ñu jël monsieur am na solo ndax itam teg ci oto porte bagage boo xam ne kenn du xam nu muy toll bu oto ba di daanu yàq lu ko ëpp ñu ci jël yëpp ci ay engagement pour man loolu rafet na safar yi war nañ leen cee fekk ndax jàmmi nit ñi lañu bëgg jàmmi réew mi lañu bëgg yàlla na ci yàlla may ndam tañ respecté ko nag li yàq Sénégal nag mooy danañ wax dara ba ñëpp ne waaw bu ndee ba am fukki fan ak juróom ñëpp génn ci kenn du ko respecté waaye mbir mi yàlla bu ci loolu xew yàlla na ko ñëpp respecté def ko ni ko président bëggee yàlla na ko yàlla defe noonu ci barke yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh